dox ci kaw malaaka laay joggi soo gisee ma doon teen malaaka yi duñu mujj dem bay di teglante sama bët sar na ba asamaan juróom-ñaar waaye ñu ma seen malaaka yi fàtte abonné daal di taal cloche de notification bañ yaa di dof daraja gënu ko kawe kon dañ leen ci góorgóorlu bu baax a baax te bàyyi wax xel ci waxu Cheikh Mouhamadul Mountakha xasida yi liñ ci jàng doyul amul cër bu xasida yi mënta jox doomu aadama bu koy jëfandikoo amul lenn rek la xasida yi mënul moo di def la nga doon sunu borom subhanahu wa taala ndax yàlla moom kenn la wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxis waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyun min adulli wa kabirhu takbiran allahu akbar xasida yi mënuñu la def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox la darajaam nga tolloo moom daraja wala di ko ëpp daraja déedéet xasida yi duñ ko def ndax mënuñu ko xasida yi it mënuñu la def nga doon cheikhul xadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin ndax moom cheikhul xadim lu ko sunu borom bi def moom rek la ko def lu mu ko defal it moom rek la ko defal waaye leneen lu dul lii cër boo dégg waaye di ko bàkkoo di ko doxe xamal ni xasida yi mën na la jox cër boobu fàtte abonné daal di taal cloche de notification bañ yaa di dof darajaat xasida yi mën nañ ko ndax xasida yi sëriñ bi fàttewu ci dara lépp lu jullit soxla àddina alaaxira barsàq nit ci sëñ Ablaye Sarr laay ko dégg bu koy wax yal na fi gën a yàgg te gën a wér lépp lu nga xamante ni jullit soxla na ko àddina alaaxira barsàq sëriñ Tuubaa xam na ko ñaan nag sun borom defal na ko def nag ci biir xasaayid bi lépp lu jullit war a muslu ci àddina ak alaaxira barsàq sëriñ Tuubaa xam na ko muslu na ko ci sun borom musal na ko ci mucc googu tàmbal na ko ci biir xasaayid bi kon te xasidaam yi daanaka xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahumma lil karam ci la doxee ci biir xasida yi dox ci xaqiqatul muhammadiya ba jeexal ka takk génn tàbbi ci xaqiqatul ahmadiya ba jeexal ka takk ba wax waxam ju rëy jooju raytani sir rasulillahi wa qaala laa ilaha illa allah dem ba gis la lumière originelle du prophète sallallahu alayhi wa sallam ni ko sun borom bi sàkki mu ñëw ba tiim ko dégg leer gi di wax di tudd yàlla di wax laa ilaha illa allah mu ànd ak leer gi di tudd yàlla bay wax laa ilaha illa allah kon kii kenn damu ko ci digganteem ak boromam te xasaay dem yii de waxoon na ci jaareem sikkuwul ni sama mbind loxo yi ñoo ma gën a gaaw fa yàlla xasida yi xasida goo ci jël waxuma sax xasida yi dafa ëpp waaye bayit boo ci jël taxawaay mursid la taxaw waaw bayit boo ci jël dafa am benn jëmm ñu mës a ñëw jaareem fekk sëñ bi nekk ci kees gi mag ju bare nga fa woon bu mu dugg see dëgmal fu kees gi sëñ bi nekk te sëñ waxoon na bu ko fa kenn fekk si waxoon na ko mag ñi waaye kéemtaan bi ci xew moo di mag ñi gis nañ ko mi ngi ñëw te mënuñu ko wax foo jëm waa ji fees dell ak ci kaw leer naññ bu mu ñëwee ba dal ci bunt bi sëñ bi nekk sëñ bi dafa ana ñooñu mu ibbi bunt bi dugg jox loxo sëñ bi yéemu ci moom ci gis gu mu ko gis moom lu ko daal di yéem dafa daal di déeg boromam li ko ci yéem moo di waa ji daraja ji mu yor moo ko waroon jox te joxu ko mooy waa ji fan la ko jële bu mu dee bëri jës boo ko dee jës bul xulóob xasida jës bul xulóob boo ko dee xamal ka ne daraja ji mu yor de ñun ñi ñoo ko jox ndax waxoon na sikkul sa mbir loxo yi ñoo ma gën a gaaw fa yàlla te waa ji kat benn bayit la ci amoon lii jëmmi lan na zahiri wa baatini bi taahiri yaa maaxiyan kama iri bi jaahihi wala man sa tam yaa ngi dox ba léegi fii te ñu ma xam lañu te ñoom tam ñu xam nan ma lool sëñ bi toog na njaarim di wax ak mag ñi benn tu tànk romb
toll ci juróom-ñaari at sëñ bi di tekk di ko xool ba tout tànk bi di dem sëñ benn ku koy yokkal di ko xool laaj kan moo xam dara ci tout tànk bi fi romb ndax doonu sëñ bi def mag ñëpp duñ mujj di xool tout tànk bi am ko ko ni moom ni tout tànk bi kër sëñ Issa Diène laa koy gis ndax moom tam tout tànk bi da koy yéemoon mu ne da koy jur wala da koy jural duñ ko jural mag mi ni duñ ko jural sëñ wax ko gën bar tànk da ko wàññi mu dellu si bu tout tànk bi dellu si sëñ bi di ko xool ab diir daal bisimilah mën na wéyal yoonam xanaa lu ñu def jaaxal na leen di jëmmi ji bu muy romb de ci atam yu néew yi maa gis ñoo ngi jël li waaw alhamdu sa mbokk ci mbagg nday jooram mooy wax lan la fi mën defal sunu borom ci diggante bi ba àgg ci daraja jooju waaye bu ngeen ko wàññee xasida yi ñoo ma dee ci dégg gu mu koy dégg ngeen koy jàng fii ci bu ci koy gimmantu moo ko yóbbu ci daraja jooju kon dafa naa kuy wut daraja lu ñu toll am ko yombut te ci xasida sëñ bi waaye la ko nit mën a amee sëñ Abdoulahi Dieng moo doon xalifa Cheikh Sidi Ahmed bu ulaa Deyman te Cheikh Abdoulaye Dieng bi daaw dox allahu wahid jëmbal woon ci moom góor ku ma gis naar moom daaw naa ko gis naar yàlla na yàlla yokk leeram mosu na ñëw kër sëñ ma sekk fekk ñoom sëñ ma dikke ay jëwriñ ma dikke yàlla na yàlla yokk leeram moom itam ay tuutànk li sëñ ma dikke moom ko nettalil boppam waaw ne ay tuutànk la ñu woon suñu tàkkusaan daaw di jot suñu jullee tàkkusaan par du ñaaw daaw fekk way juru bu góor fu mu tëdd ci pliant bi jor penk yoru kurusam di wërd ñu ñëw di yëkkati xasida yi moom itam dégguñu xaraf dégguñu daaj du ñuy yooxu rek waaw du ñuy yooxu léeg-léeg ci biir yooxu bi sax kii di yaa ngi yàq ci ay tuutànk juróom-ñeenti at ba fukki at àgguñu sax fukki at waaw nee na àgguñu woon fukki at nee na ñu koy def di ko def ba bis ndax lu tax ñu ko daan def biskit bu leen seen woy jur bu góoru daan di jox ba bis ñu koy def jéeg saa Cheikh Sidi sëñ Abdoulahi dugg si ñëw taxaw sëñ ma sekk bëgg jug pour di jox ko pliant pour mu kii mu ne ko déedéet bul jug fa nga toogal di xool tout tànk yi léeg-léeg mu teen xool asamaan si léeg-léeg mu xool tout tànk yi moom sëñ ma sekk gis ni taxawaay bi mi ngi bëgg yàgg te xam na ni fekk tout tànk yi taxaw lu ñuy def moom sëñ Abdoulahi du dugg si mu ne tout tànk yi ñaan leen ñu ñaan mu jox leen biskit tout tànk yi jug daw yéen seen biskit mu ne ma sekk xam nga lu tax dugg siw ma mu ne ko déedéet mu ne ko tout tànk yi doon gimmintu xasida Cheikhul Khadim yi dafa foor ci malaaka yi ba ñu ñaan suñu borom mu may leen ñu ñëw fi di barkeelu ci ñoom malaaka yi dañu feesoon dell ci kër gi ba xam ni sa wonoon xasida yi ñoo koy joxe ak yeneen yoo xamante nag kenn mënu ko lim te kenn mënu ko wax kon xasida yi ku leen xamul rek mooy waxee nenn ji waaw ku leen xamul rek mooy waxee nenn ji gis nga wirdu tur yàlla maa ngi ciy jéggul sax ci wax ji waaye laytaayal xasida yi rek laa ci jublu bu ma amee fukki at ak juróom-benn sax laa tàmbali di wird boobu te maa ngi lycée dafa guma bag ci laa daaw jël sama kurusu papa junne jël ci way dareem yi boobu tam ismu jalaal laa doon wird laa jëloon nga xam maa ko doon wird junne téeméer fukk ak benn waaw ma amoon sax yu ma ci doon gis waaw gis nga gaynde googu ñuy wax ci at yooyu la ma feeñu wax ak man ay wax yu yéeme guddi gumba feeñoo ba wax ak man su ma teel la sama waajur ñëw nangu kurus gi daal di ana la ngay wér di jox ma waaye dara bi ñu jël ci man ma jox ko waxuma ko woon dara de ndax xamul woon ni sax jël naa daal di ndaw day yem palaasu ndaw xaaral ba sa kanam li ngay def teel na ci yow dama demoon ba am ay mbàjj yu ma jëndoon nga xamante ni fu nekk wër naa fa turu yàlla fu nekk lu ne wér duloo nan ma ko daaw naa di yéeg ci kaw faar bi bëccëg faar ngor bi daaw fekkoon fa gardien bi yi ay yàgg na de ay années 77 78 yooyu neexal ko mu doonu sama wóllëre su ma ñëwee di toog foofu ca faar ba tiim Dakar di wér turu yàlla gore fu nekk dem nañ fa ngir wér turu yàlla tur woo ma jox ci bëccëg bi du ma xaar guddi gi ci bëccëg bi laay tàmbalee wér jël mbàjj yi muur ko sama palanteeru néeg yi ak bunt bi néeg bi lëndëm ba mën a taal sondeel pour di barkelu ci tur waaw waaye bu ma demee ba xam ni
tur yàlla yi ñuy wax yëpp Sëriñ Tuubaa da koo peeg te dugal ko ci biir xasaay bi ci laa noppalu ci wér du tur yooyu te jam ci xasaay bi. dafa am benn kilifa gu ma sa ñëw di ma laaj dashu mashu tashu mashu ma ne ko di ci yokk bu biin dashu mashu tashu mashu bu biin ndax dashu mashu tashu mashu 4484 la sirru bu yéeme la sirru bu yéeme la. ma ne ko bu ma koy laaj ma ne ko sëñ bi ma ree daan ko sëñ bi de yaa ngi may delloo ay ñaar fukki at ak fanweer at ci gannaaw ma ne ko mi ngi ci biir muqaddimatul xidma jëlal salaatu bi nga àndal 4484 la lay jox saa yoo koy wirdi ci da ngay wirde dashu mashu tashu mashu daa ci gis la ngay gis ci dashu mashu tashu mashu waaw te soxlawu sa ngay dil jàng xasida gi rek muqaddimatul xidma ngay yëg li ndox bu ngay dox ci sa digganteeg sa borom ak yéemu gu mu yéeme waaw. am ko mës a ñëw dama laaj beneen tur bëgguma sax wax tur woowu ma war ko ci muqaddimatul xidma daal di ko jëlal salaatu ji bu mu ko wirdee moo ñëw wax ma ko nee na juróom-ñaari fan la ko wird yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko waaw di ko àgg nga fi góor yàlla yi di àgg te mi ngi nii di dox ba léegi mi ngi nii waaw sorew ma sama xarit la sama wóllëre la sama am gi jàmm la te ñu seqoon lu bari waaw. te koroog bu may wax loolu kaamilu dafa jàpp bu tooy xëpp daal di teg kaamilu alxuraan teg ci loxoom giñ ci sunu màgg borom waaw di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biig di sëñ bi daf maa feeñ ci lu dul may nelaw fu ma toog di wir la ma fekk gërëm ma sant ma yëkkati wax ma daa jóg ma jóg mu taf ma ci dënn daal di ma àgg fu góor yàlla yi di àgg. Cheikh Tahirou Dieye yal na yàlla yokk leeram xasida Sëriñ Tuubaa la daaw di jëfi daaw di jàngale alxuraan Gendar waxtu 1h bu ñëw dox ba booru lycée Ferel ku xam Ndar ci boor tàkkal dex gu ndaw gi bu ñëwee ba foofu di ji fekk muy jógee biir loolu di ñibbi Gendar ci la jég saa gis moom mu taxaw mënatul yëngatu gis ñëpp taxaw oto yi dawatul ñëpp taxaw ku ci nekk nag li nga doon def da nga taxaw benn statue lu yéeme dal ko foofu te moom mi ngi taxaw mënul te yëngatu waaye xam na ni mi ngi taxaw te mënul te yëngatu mi ngi xool nit ñi nag mi ngi xool nit ñëpp taxaw ku yëkkati woon sa loxo bi wàccul noonu nga ko yëkkatee taxaw waaw ku doon dox sëgg noonu nga sëggi taxaw ku téenoo noonu nga téen mu seen benn jëmm ji ñool di wàcc pom bu sundoone bi di jógee mel ku jógee booru Gendar di wàcc pom bi ñëw loolu mi ngi sol grand bu baxa kaala ba bët yi rek di feeñ kaala bu weex bu mu ñëwee ba agsi ci moom da koo taf ci dëndam déey ko daal di ko man la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bu mu yuuxu allah tourné gisatu ko gis nit ñaa ngi dox seen dox oto yaa ngi ko di dox nit ñi gestu ko di ko xool te dara yóbbu lu dul xasida Sëriñ Tuubaa Sëriñ Jan Salaatu dëkkoon Ndar di taalibe xaadir dëkkoon sanc ba ku baax foo ko fekk benn saak la yoroon nekkitee saak bi Muqaddamatul Xidma moo ci nekk da koy jàng ba koroog bu mu tawatee war a wàcc ci tawat googu doomam bi am ñeewanti ci moom yóbbu ko hôpital moom sax dafa beñoon buñ ko yóbbee hôpital boobu fa fanaan du ñu yow suba gis salaat ni yëpp ñu bind ko ay salaatu ala nabi mu di leen génn leen lii laa doon bañ ci ngoon soosu la ko def te dara jooju mu am dara mayu ko lu dul xasida Cheikhul Xadim waaw kon nag xasida yi weesu nañu sax fu leen di tege ndax weesu nañu loolu waaw ay jëmm lañu yoo nga xamante ni daañu ëmbat nit ba jëme ko ci boroomam waaw daal la xamal ay xeeti turu yàlla yu tumuranke yu nga xam xooli jàll batu maraaxib naam nuurul anwaar mi ngi ci biir waaye sirrul asraar yëpp mi ngi ci biir waaw nuurul anwaar mi ngi ci biir waaye sirrul asraar mi ngi ci biir lu yéeme waaw tur bu ñëw nëbb bi mi ngi ci biir jaalibatu maraaxib ismu zahir bi ak ismu batin bi ndax tur woo gis dafa am am na ismu batinam allahu wakilu mooy ismu batinam latif mu'ti mooy ismu batinam rabb barru mooy ismu batinam noonu la tur woo ci gis am na ndax suñu borom mooy huwa al-awwal wal aaxir wa zaahiru wal baatinu waaw kon lu mu feeñee rek am na lu mu ca nëbb ca wet ga waaw jaalibatu maraaxib dafa indi ismu bi ak ismu baatinam waaw
ismu baatinam mu dagate ko ci ay abyaat moom soo ko àndee daf lay jox 660 fukki yoon allahu la soo koy bind benn xaraf du ci laale boromam waaw kon tur yàlla am na luñ ci xam as tuut lu mu néew na bàkkoo wuñ ko te damoo wuñ ko waaye nag duñ koo jël teg fale ndax gis yooyu yëpp ak la ca nekk nag ci ay impair ndax tur yi soo ko bii doyee pare suñu borom su ko neexee nangu su ko neexee bañ nangu waaw su ko neexee nangu su ko neexee bañ nangu waaye xasida yi ñu nangu la ba noppi bu ma xamee lool ci laa noppal sa bopp di toog di yaa nangam lenn de xam naa moom danaa ko jëfe mooy lu ma sama sëriñ bu tedd ba jox mu Cheikh Mouhamadul Mourtada waaw lu ma jox fii Touba ci këram waaw génn ñëpp man ak moom ñu wéet mu wax ma loolu de danaa koy jëf di ko barkeel ndax ci sama sang bi waaw waaye lu ma ko ciy def yëpp dama ko kaadi yàlla kon nag xasida yi fu ñu leen bëgg yamale weesu nañu foofu amul lu gën a gaaw defar nit xasida Cheikhul Khadim gis nga yoonu yàlla dafa weexoon fur ndax ay naar léegi dafa ñuul kukk ndax nit ñu ñuul te soo wàññee téeméer yu àgg ci seen borom xamal ni 98 yëpp ay taalibi Cheikhul Khadim lañu wala bokk ci njabootu Cheikhul Khadim te ci biir 98 yooyu yëpp xamal ni 99% yi ci xasida yi la ñoo dox waaw xasida yi ni ñu gaawee àggale nit ci darajaat yu kawe yi ci maqaama yu kawe yi gisuma leneen lu ci gën a gaaw ci jamono fii nag ba mu ñëw wol bufti bi nag waaw ndax it dafa am luñ ci xam leneen lu mu saf kaka macc ka xam te macc nañ ci bu wér-wér te xam nañ ci waaw li ñu bëgg wax ci xasida yi sax ci mbootum xasida yi ñuy wax wallahi waxaguñ ko waaw ma tëjee wax ni ci kilifa gu fi ñëwoon seet si ma bis daal di toog ci sama saal bi daal di ma tey dama ñëw pour xuloo ak yow ma ne ko sëñ bi xuloo jàmm man de miinu ma ko woon sax de mu ne ma waaw li ngay wax ci li ngay jox taalibe yi dafa ëpp ma ne ko sëñ bi man de la ma war a jox taalibe yi di joxaguma leen ko mu ne ma jël bindal ko ñetti abyaat daanaka da ngay wàññi benn ñaar ñetteel xuruf nga génne ko benn ñaar ñetteel xuruf nga génne ko benn ñaar ñetteel xuruf nga génne ko man ko dimbale ma ko rek sëñ bi nga def loolu maa ngi toog ni suuf gis nga bu mu ko génnee ba boole xuruf yi bu mu yuuxoo ba daj miir bi man dama defe ne àdduna tukki na lu ne daj naa ko ñaan naa tofali may naa ndox kii bu jég sax fudd di teg ma ne sëñ bi de su faatoo ne coow topp ma ay suñ borom dimbale ma Cheikh Mouhamad Mourtada yow laa ci woone sëñ bi nooyiwaat jug toog bu mu dalee ma ni ko na toog ci kaw mu ni ma du toog ci kaw day toog si ma ni ko soo toogul ci kaw nag man am naa mat gu day na danaa sol sama daal génn néeg bi dem sama yoon waaw ndax da ngay toog ci kaw man ma toog ci suuf lii ñooy son bu baax mu toog ci kaw ci catu fauteuil bi sax la toog daal di ma lu ma jëkk laaj moo lii foo ko xamee man ko xasida yow mu ko xamal ndax léeg-léeg su may jàng xasida damay jékk saa gis benn bayit gën a far bind bi gën a rëy yeneen ab yaat yi ma xam ne am na lu ci nekk ma jël bayit boobu su ma ko gëstoo daa ci nga fekk mbir waaw am na ci yoo xam ne du ma ko mën a wax waaye yeneen yu ma ci mën a wax ma wax ko wala léeg-léeg ma jël bayit di jàng xasida gis benn bayit bu nga xamante ne dafa am ay xuruf wala xasida gis ay xuruf yu nga xamante ne ñooy gën a rëy yeneen xuruf yi ma jël leen bind leen su ma leen booleen danaa ci gis dara ma ne ko ci loolu laa ko xamee mu ne ma man de topp naa leeru sëñ Tuubaa yi ñum dig ma ko ma leen di topp ba ñu jóge fi te jotuma ko man ko waaw dafa dul woon sa cër mun man nag lu ma jaaxal ni nga ko xamee man ko waaye xasida yi dañoo ma ko xamal waaw xasida yi ñoo ma ko xamal mun da nga koy jëfandikoo man ko dama ko xam denc ko waaye jëfandikoo ma ko durus xasida yi jàll dem gis nga mootu xasida yi may wax du dara du caagin wax nit ñi nii ngeen war def wala ko deful lii doo am dara ci xasida déedéet dama bëgg yéen nit ñi ci duñoo damay daaw di gis ay nit bu jaral leen ay turu yàlla ñu yëkkati alal ju weex tàll di ko ci def te léeg-léeg ñu jox leen lu damm wala ñu jox leen lu manqué ndax lu mat li moom nit ki da koy dencal njabootam ndax lu tubaab di wax rek charité bien ordonnée commence par soi-même bala ngay laax di maye nga laax lekk waaw ba ni ko loolu dañ koy dencal seen njaboot waaw kooku moom foo dem ci àddina loolu la ñoo doxal ndax doo romb doomu jàmm bàyyi sa mos waaw ndax ku ko def sa ndono mën na ñaaw waaw da ngay defar sa ndono ngir loolu di mën a wéy ma ne ko waaw waaye tur bi moom dama ko denc rek pour njaboot waaye man ci xasida yi rek laay dox
kon mbóot yi may wax ci xasida yi pour nit ñi yeewu xam ne loolu ñuy daw di wëri mi ngi ci biir xasida Cheikhul Khadim yi. amul tur yàlla bu nit mën a wax te doo ko génn ci xasida Cheikhul Khadim amul. je défie quiconque nag amul tur yàlla bu nit mën a wax te duñ ko génne ci xasida yi waaw su ko xam woon it suñu jàngee xasida yi xamal ñu ko waaw te loolu man maa gën a tuuti ci jàngkatu xasida yi maa ci gën a néew daraja maa ci gën a néew xam-xam maa ci gën a néew maqaama maa ci gën a néew aw wilaayat sax ak na aw ma ko waaw waaye nag xasida yi bu mu lay jaarle ci xaqiqatul muhammadiya génne dugal la ci xaqiqatul ahmadiya ba nga tàbbi ci xaqiqatul ilahiya muy daj dëpp gi nag waaw foofu nag da ngay cay seen te jaxasoo ci waaw moo tax dañu gën a fonk xasida yi ndaw ñi yéen laay wax xasida Sëriñ Tuubaa yii goy leen ci looy goy mooy da ngay ragal su la rëccee dootoo ko dem waaw goy leen ci xasida Sëriñ Tuubaa yi amul jaamu yàlla bu gën a kawe jaamu yàlla jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi amul waaw jaamu yàlla bu gën a màgg xasida Cheikhul Khadim yi waaw amul waaw kon dañ leen ci goy tey sellal nag suñu jëmm yi ak sellal njàng bi xasida yi sell nañu ba pare buñ ko fooye buñ ci tàcc buñ ci fecc buñ ci def lenn waaw feeg yaa ngi ci dox wax dafa am sa benn wóllëre lii ma leen di wax ay année 80 la woon 81 82 ndar mu ñëw sama néeg fekk ma te yooyu maa ngi def lu tubaab di wax la mortification de l'âme jihaadu nafs waaw di woor rek nekk ci sama roq daal jotewu ma kenn dara su ma génnee dama dem daayira ba daayira sëñ Ablaye Sarr su ma fa jógee dellu si waat benn jëm laa daal di ànd muy sëñ Abdou Khafour Thioune waaw ndax du ñu naroo mbir am sa benn wóllëre bu ñëw jooy sama néeg fekk ma fa jooy yu métti ba ma ko ne diw lan la mun ma sëñ bi lenn rek laa gis saa yu ma la gisee damay am kers ndax mooy yàlla gi ma nekk di jaaloo ak benn xale bu jigéen ma ne ko subhanallah mun ma sëñ bi loolu rek moo ma métti ndax dafa xam naa ni kii sama saytaane la saa yu ñëwee rek ñu daañu def lu neexul yàlla te man bëgguma te li métti na ma ne ko dil yaa ngi jaali matu maraaxib mu ne ma dafa ma wax sax mi ngi ñëw dana ñëw sa kër ma ne ko demal sa kër nga jàpp ba set jublu penk jàng jaali matu maraaxib waaw mu dem def loolu dellu si daan ma jàng naa ko ma ne ko waaw incha allah doo fo de xale bu jigéen bi ñëwul ba ci guddi gi mu yëg ni xale bu jigéen bi dafa solu bay génn ci la dam arastiku daanu seen buntu kër tànk bi damm ñëw bu ko hôpital ca la gëj a ñëw ci moom ba nga dee ku ko gën a sell ci kaw suuf gisuma ko waaw te soo gisee dafa ni kii mos te sax xool jigéen bay di foog moom waaw te jaali batu maraaxib la jàpp toxfatu mutadarain day defar wëliyu bu yàqu waaw kon yéegi nit ci dara ñëy wëliyu waaw kenn waxaale wu ko dox nañu sëñ Ablaye Sarr wax na ma ni sëñ man Lamine Diop Dagana moo ko wax ni juróom-ñaar fukki wëliyu sunu ànd doon def lu neexul yàlla ba ñu dégradé leen ci nguur yàlla gi kenn di ko ci jàng kenn ku nekk laal moromam su naan kooku di ko jàng su naan par ñoom juróom-ñaar fukki yëpp seen wilaay day dellu si ci ñoom ak yit ñu am ci yoonu jàng ba nga xamante ni jàng dañ toxfatu mu tëddara mu doon leneen lu yokkute waat seen wilaayat waaw kon nag xasida yaa ngi yëngu lii nag première partie la rek ci waxtaan boo ibbi fan yi pour waxtaani ci biir xasida yi bañ a guddal moo tax ndax dem na ci ñaar fukki minute ak juróom maa ngi jéggalu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. parce que maam Sidi Ibra Fall abori jàllullaahi aji àgg ji